5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jàngeen jëf suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bile di fi taataane xibaar wàllu xibaar sax dañ koy tàmbale ak journaliste bi di Pape Ndiaye moomee journaliste bile dafa mel ni tey ji ci suba sax day wuy ji waa sûreté urbaine la ko waral rek bokk na ci rek ay kàddu yu mu yëkkati woon ca émission ba muy amal foofee ca Walfadjri di balance mu àddu rek jëm ci fukk ak juróom-ñeenti substitut yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci ginnaaw procureur ginnaaw bi mu waxee rek ñoom ni li lee di dossier Sweet Beauté amul benn solo maanaam waruñu ko rek boole ci yili dossier ndax dara nekku ci boobee rek la ki fi nekkoon procureur di monsieur Amady Diouf daal di bañ lu nu mel moomee procureur bi sax dafa daal di nangu réquisitoire bile ginnaaw googee nag jëm ci dossier bu Adji Sarr nag mu yóbbu ko procès ci ginnaaw gi nag lañu daal di rek saytu bile dossier ñoomee di fukk ak juróom-ñeenti substitut yu procureur yi le dañoo sax daal di bañ lu ñu mel ndax ñoom taxaw nañu temb rek wax ni bile dossier nag amul dara lu ci nekk kon dañ ko war a classé mu mel ni sax lu ñu mel nag kàddu yooyee ba ko journaliste bi yëkkatee rek ci la parquet bi nag daal di dégg lu ñu mel nag daal di koy wóolu tey ji ci suba sax foofee ca sûreté urbaine. ba tey ci jotaayu xibaar yi dañuy kàddu rek ci kàddu yi nga xam ni kii di journaliste bi Pape Alé Niang daal dina ko yëkkati di wax ni sax jamono ji wax ji rafet na waaye askan wile ñoom la ñu bëgg rek rawatina africain yi beneen discours boo xam ne rek moom la ñuy xaar ci suñu nag njiitile discours bu am responsabilité ndax loolee la ñu bëgg waaye warul nekk discours boo xam ne rek day jur ay njuut njaa ci jëm ci suñu constitution bile waaye itam ci li nga xam ne nañuy jàppee waaye def politique yi lee te teguñu ko fenn mu gis ni sax réewu France nag jamono ji ni mu taxawee jàppalewuñu benn yoon ci lépp loo xam ne rek dafa jokk ci suñu wàllu démocratie